asalaamaaleykum mbokk xombal asalaamaaleykum xombal ak li ko wër maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal te di ko sàkku ci yéen tamit ngeen ñaanal ma waaw ñu ñëwaat fii tey xombal link yéen ñi baaxoo di ko seetaan saa su nekk rek ñi ngi leen di jox seen nuyoo di leen jox seen wàccuwaay di wax ne Ndiabou Sow kër jéeg gi ñëwaat na macha allah tubaarikàlla nag namoon leen lool nag namoon naa leen trop ndax gëj naa ci kër gi waaye nag du dara waaye damaa amoon ay yitte yoo xamante ni dama ko xawoon a jàpp rek di ko dox loolu moo taxoon waaye xam ngeen ne man kër jéeg gi saa yu ma fi ñëw rek dama leen di nuyu dama leen di namm barke yonent bi dëgg neexul ñëwaat tey fii nag fi nga xamante nii nag mooy xombal link ci kër jéeg gi ñu commencé waat nag di waxtaan ak yéen rek jéeg gi nga xamante nii man damay baaxoon naa leen jéeg du baax di jéeg du féroce di jéeg gi nga xamante nii ñoo bëgg seen jëkkër nopp seen jëkkër di sëy rek te yàlla tax di ñaanal ñi nga xamante nii tamit ñi ngi ci hôpital yi ñoo xam jàngoro bi feeñ wala bi làqu yal na ko suñu borom saafara ci barke yonent bi ñu delluwaat seen kër ak seen sago di nuyu kilifa diine kilifa aada yi ma di leen nuyu di leen ñaanal te di ko sàkku ci yéen di wax nañ ngeen ñaan ndax Sénégal moom ñaan rek la baaxoo yàlla wis fi ndox mu sedd ci barke yonent bi di nuyu nag ki nga xamante nii mooy borom dëkk bi waaw mooy nag sunu maire bu baax boobu bu ñaawul boobu macha allah maa ngi koy nuyu di ko ziar ak képp koo xamante ni rek ànd naa moom ci liggéey bu rafet bi ñuy liggéey maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal tamit te di ko sàkku ci moom di wax ne desiwaat nañu fii nag tey di baaxoo li nga xamante nii rek ci kër jéeg gi fi lay xewee lépp fii lay xewee li naan mburu mi fi lay xoyom-xoyomee mburu mi fi lay xoyom-xoyomee di wax ne nag tey ñi ngi ñaan yàlla ci li nga xamante ni moom la ñuy dëgmal muy weeru koor weeru ramadan mi nga xamante ni weer wu sell wu neex woowu nga xamante ni képp ku nekk da koy yàkkamti di ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina di wax ne nag koor gi jub si na nag jéeg gi rek ci laay waxal ci biir koor gi nga xamante nii li nga xam ne moo xew ci dëkk bi lëmbe dëkk bi muy suukaru koor nit ñi di ko di baaxoo di ko def ñi nga xamante nii suñu borom wërsëgal na leen ñu am lu ñu joxe suukaru koor maa ngi leen di ñaanal mu yokku ñi nga xamante nii suñu borom am na lu am seen diggante ba nga xamante nii seen loxo jotul seen ginnaaw maa ngi ñaan suñu borom jox leen lu ñu mën a yóbbu ci seen njëkk yi ak seen goro yi ak seen xarit yi ak seen am di jàmm yi waaye suukaru koor boo koy joxee ak boo ko joxewul lépp am nañu yéene ñi nga xamante ni amuñu ko am nañu yéene lool su leen ko joxee ngeen xam ne am nañu yéene jox leen ko su leen ko joxul ngeen xam ne suñu borom daanu dajul suuf loolu moo tax waaye nag ñu toog ñii joxe suukaru koor ñi joxewul suukaru koor ñu jël ka nga xamante ni amul lu mu joxe suukaru koor te amaana nag seen càmmiñ yi ñoo leen koy jox parce que bu la ko sa borom kër joxul mu liggéeyoo mënoo koo am ba joxe ko kon su leen ko joxul rek bu leen xas bu leen wax loo xamante ni jaaduwul rafetul am na ko joxe na ko kii ñàkk na ko ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk yemale ndax suñu borom kër yi ñoo ñu koy jox ñuy ñaan nag jéeg gi nekk ci kër yi ak suñu njëkk yi ak suñu gore yi ñu comprendre xam ne am jéeg gi ci biir kër gi am nañu yéene jox leen suukaru koor wax dëgg yàlla ku sañoon bu suukaru koor bu koor gi jotee dangay am loo yóbbu ci sa njëkk yi dangay am loo yóbbu ci sa goro yi dangay am loo yóbbu ci sa dëkkandoo yi waaye comme suñu borom mooy maye mooy joxe mooy xañ su ko joxee kii joxul ko ca des rek comprendre leen ñu ngeen xamante ni bëgg na leen koo jox waaye nag suñu loxo moo jotul suñu ginnaaw kon ngeen comprendre ko noonu rek te xamante ni jarul xas jarul wax loo xamante ni jaaduwul ñi nga xamante ni dañoo nekk ak seen wujju pecc ci biir kër yi ñu am lu ñu joxe bu nu ko wanewu buñ ko peer njaay ci ñi nga xamante ni amuñu parce que buñ ko defee rek day nuru leneen fekk kooku am na yéene pour joxe ko waaye da koo yorul te nag loo amul lu nekk rek loo mënul rek nag wàcc na la waaye du tax nag ngeen di ko xas du tax ngeen di ko manque de respect du tax ngeen xeeb ko du tax ngeen di ko sànni ay taraak déedéet du noonu parce que kii am na kii amul dangay sant yàlla te xam ne li ko xañ tey mën na koo may ëllëg li nga xamante nii kii moo am tey ba jox leen ko suñu borom mën na koo xañ tey jox ko keneen ki nga xamante nii moo ko amul woon te su leen ko joxee da ngeen koy lekk ak loo xamante nii da leen koy jox
waaye fekk ne wax ngeen te loo xamante nii jaaduwul rafetul jox na leen ko waaye am na bët bu mu leen di xoolee. kon nag ma di ñaan sama mbokki jigéen ñi ak sama njëkk yi nga xamante nii dañoo nekk ci biir kër yi mel ne man pànk ba bëgg a dee sikk bari affaire am na loo xamante nii buñ ko defee rek day daal di ñaaw. kon nag nañu bàyyi xel ci loolu. ñu ñëwaat ci kër jeeg gi ba léegi nag tey jii dañoo ñëw ci borom kër yi fan yii yëpp dañoo nekkoon ci jeeg bi ci jeeg yi ci biir kër gi waaye tey nag moom dañoo ñëw ci góor ñi tey góor ñi laay indi tey teg fii ci taabal ji tey ndax góor ñi léegi dañoo doy waar te ña ma ko sañ a wax naan ñëpp bokkuñu yem sax waaye am na ci ñoo xamante nii dañoo xaw a doy waar lool sikk ba bëgg a dee. waaye boo jëlee sa soxna nga jële ko kër ndeyam jële ko kër baayam ñu muur ko guddi ñëw indil la ko dañoo bëgg nga mottali ko waaye bu xasee ba ñëw jarul xas jarul nga di ko wax loo xamante nii rafetul jarul loo xamante nii da nga koy jël di ko teg loo xamante nii da ngay doxi ba heure bu la neexee wala nga wàcc au lieu que nga jubal xam ne sa soxna mi nga lay xaar ci biir kër gi déedéet da ngay am fooy jàdd nga am looy seet nga am looy def déedéet du noonu parce que dañ la koo indil bàyyi ko ci biir kër ga kon buñ ko bàyyee ci biir kër ga yow mi nga xamante ni yow yaa ko war a wéttali yow yaa ko war a mottali ndaxte dañ ne nag jigéen ni ween ñi sëgge noonu la xel mi sëgge te comme dañ koo muur guddi indil la ko sutura moo gën waaye am na góor ñoo xamante nii dañuy xawi seen sutura jabar dañuy topp seen jabar te loo xamante nii rafetul surtout maa góor ñi nga xamante nii nag dañuy topp seen jabar ndaxte am na góor ñoo xamante nii li may wax rek ne ñëpp yemuñu am na góor ñoo xamante nii dañoo doy waar ndax dañuy ñëw indi seen soxna yi ci biir kër yi di leen bundu xutaal li nga xam ne jigéen ñi ñoo ko waroon di def ñu di leen neexal ñoom defatuñu lool de ñoom ñooy topp jigéen ñi di leen sonal di leen xas di leen saaga léegi jigéen ñëpp ñoo feebar boîte ni boo ko gisee rek naqar rek la ñuy suñu bon mbokki jigéen ñi di nekk ci biir kër yi te ku leen koy teg seen borom kër yi rafetul nit buñ la ko joxee dañ ne la nga mottali dañ ne la nga sàmm dañ ne la nga jubbanti deel kaf ak moom deel reeg moom di ko neexal di xool la mu soxla nga di ko defal loolu moo gën ci doomu aadama waaye tey doomu aadama lu ne nga wax ko façon mitital di ko ñaawal amaana sax nga wut soo xamante nii sa coro boo xamante nii danga ko nekk ca koñ ba mu xam ko nga di ko kokkalee di ko ñaawalee di ko per njaayu kenn bañul loolu de am na ñoo xamante nii dañuy bëgg lu metti seen jabar ba ñuy def loo xamante nii ci koñ ba seeni jabar di ci teg seen bët seeni njaboot di ci teg seen bët mu naqari leen lool bu jabar di waxee nga xas ko bu jabar di waxee nga saaga ko su jabar di waxee nga sànni ko loxo jóg dem sa yoon loolu rafetul ndax jigéen buñ la ko joxee dañ ne la nag nga sàmm ko bu baax a baax ngay dab bànneexam comme ni muy dabe sa bànneex yow dangaa war a dab sa bànneexu jabar tamit di kaf ak moom reeg moom di ko neexal soo amee loo ko may jox ko soo amul loo ko may nga jàmmal ko waaye am na ñoo xamante ni dañuy am bañ a defal seen jabar am na ñoo xamante ni amuñu waaye dañuy neexal seen jabar ndaam jox du dara waaye respect moo ëpp lépp te nit ki dafa war di waxtaan ak soxnaam surtout communication couple boo gis mu am ay dëng-dëng rek am ay rëng-rëng rek communication bi moom moo manqué ci moom parce que nit ki am na ñoo xamante nii dangay wàcc nga toog fële yore sa téléphone doo tal sa jabar bu la taajalee bala ngay lekk sax sa téléphone sonné mu daal ne ñokk a jóg waaye yow yaa ngi toog ak sa jabar bu fekkente ne nii kay dangay def la ngay def dafa leer dangaa naru leer toogal nga wuyu ci kanamam waaye déedéet dangay jóg dem te jigéen rek la mën a doonaa ñun ñëpp a yem dañoo fiir ndax ku bëgg da ngay fiir comme yéen ni ngeen fiire ñun noonu la ñu fiire te ñun li ñu ci mën a muñ yéen mënu leen cee muñ loolu ndax ñun mën nañoo gis mu metti ñu lool mu naqari ñu toog muñ ko wante yéen boo leen gisee kenn taxaw ak seen jabar rek commencé ngeen jikko ji daal di génn ngay funki ni weeka rees di wax loo xamante ni sa jabar te pourtant la ngay def moom moo gën a pire fuuf la sa jabar di def sa jabar deful dara mi ngi toog di la muñal kon nag danga koo war a respecté xam moom mooy kan waaye am na ñoo xamante ni dañoo yëpp seen jabar teguñu leen fenn liggéentewuñ leen xooluñu seen mer xooluñu seen bànneex am na góor ñoo xamante ni seen jabar keroog mu gën a mere keroog la ñu gën a kontaan ñoom man musuma gis lu mel nii góor yi léegi day nañu waar yéeme goo xamante nii wax dëgg yàlla
te ñama ko sañ a wax nag laa wax de waaw néew ma ne ñëpp a yem waaye am na ñoo xamante nii nañuy respecté seen jabar yi nañuy xam seen jabar yi fan la ñu leen féete ci ñoom ndax nag ku bàyyi kër ndeyam bàyyi kër baayam ñëw ngir nga seesi ñaan yàlla nga suul ko wala mu suul la kon kooku yaakaar naa ne danga koo war a neexal dangaa war di kaf ak moom di reeg moom di waxtaan ak moom di bëreeg moom di xaqtaay ba nga xamante ni njaboot bi ci biir kër gi dañuy xool ci yéen ni li ngeen di def bu ëllëgee bu ñu demee am seen borom kër ba sëyi wax dëgg yàlla ñuy sëy ca loolee parce que dañ ne doom du jigéen jàngaanewul ndey jaarooyi kaayam waaye bu ñu gisee ngeen di tongoo di xuloo di xeex di sànnantey taraat kenn ku nekk di rombante sa morom man nga koo bañ a nuyu boo ñëwee di ko taajal añ taaj ko ak xol bu tàng parce que la mu lay def la boo koy jox ndox di ko jox ak xol bu tàng ndax la mu lay def rafetul jigéen danga koy suturaal wax nag dañ koo muur guddi ñu ne suturaal ko ndax ku nu muur guddi rek dañoo bëgg nga mottalil ko dañoo bëgg nga suturaal ko waaye nag téye sa jabar di ko ñoññantal di ko xoqutal ba am xolam jeex ba mu jële ci goitre wax dëgg yàlla loolu rafetul kon nag damaa bëgg góor ñi nga xamante nii ñoom laa ko sañ a wax ñu xool ni ñuy def te tamit ci biir kër yi ñu xool ni ñuy nekk ak seen soxna yi ci biir kër gi te xam ne ñun dañoo bàyyi ndey bàyyi ñëw seesi bëgg leen bëggal boo xamante nii am na commencement wante amul fu muy yem ndaxte nit ki nag boo ko bëggee te am na loo xamante nii soo demee ba di ko teg rek day daal di siisu te bu siisoo ñaawoo day am bu ñaawoo am yàlla bu muy sëyu mbokk nag bu dee sëyu mbokk bu fekkente ne nii sëy ba jub na neex na mbokk ga jub na neex na bu fekkente ne sëy ba jeex na am na benn rëkk-rëkk rek kii famille ba day daal di am en boo xamante nii ñi ngi koy def ci seen biir kër yi ñi ngi koy def wax dëgg yàlla rafetul kon damaa bëgg yéen góor ñi ngeen di ñu muñal di ñu suturaal di xam ne ñun dañu leen a indil fii rek pour ngeen mottali ñu di la ñu mottali waaye di waxtaan ak ñun di reeg ñun loolu moo ëpp solo ala macha allah ñëwaat rek ci góor ñi nga xamante nii ñoo nekk ak seen soxna yi ci biir kër yi ne fi di leen gundu xutaal di leen wax loo xamante nii wala ñu ñëw ëllëg ñu jox seen soxna yi ñu bëgg déedéet samba àllar yi dañuy génn dem ci nga xamante nii ñoom ñooy seen coro yi di leen jox di njoñul ay ginaar di toggul ay lu kenn xamut misuyeeg yëpp fekk na yow sa soxna ma nga ca biir kër ga amaana sax réerut boo demee wala mu togg sombi mbaa mu togg xam sa mbaa mu dóor mbaxal yow nag bu ko defee nag nga jël say ginaar jël sa xaalis bu bari dem jox ko koo xamante nii amaana sax du la sëyal nga nekk foofu di sàmba mbayaan ñu di la sàmba mbayaan ngay joxe tàll sa biir ñu di ko raay nga tëdd jaaxaan sa njaboot nekk féeri am na ñoo xamante nii dañ koy def seen njaboot sax duñu reer barka yonent bi ñooñu gis nga ñooñu bu leen suñu borom jàppee da leen di caw yoo xamante nii mënuma la koo wax ndax am na loo xamante nii rafetul yow naka nga mën a bàyyee sa njaboot ci biir kër gi joxo leen ñu lekk joxo leen ñu naan nga dem ca kële nga xamante nii dalaa def lekkukaay rek daal di ñëw tëdd foofu nga daal di ñëw jaaxaan nag ñoo la mat laa nga jaaxaan nag mel na yow yaakaar na yow yaa ca nekk tàllal say tànk ñuy raay sa biir nga yaakaar ne yaa ca nekk te booba fekk na mangaat jeneen waayam joo xamante nii soo jógee lépp loo ko jox rek bu ñëwee mu sottiwaat ko yow yaay lekkukaay bi nga yaakaar ne yaa ca nekk te booba fekk na nekkoo ca sa njaboot toog fee di tumburanke sa njaboot toog fee di xiif sa njaboot toog fee di sonn sa soxna daw gauche à droite lépp lu mu bëgg a lekk sax du ko bëgg a lekk ñëw indil ko njabootam taw mën naa toog sax bañ a lekk nga ñëw mel na ku xiif mel na ku leneen mu jël la mu waroon a lekk mu jël ko jox la ko nga yaakaar ne yaa ca nekk fekk na yow dem nga yulli leen sa poos ba nga set wicc ratt la ba nga set wicc ñu ñëw tegal la ko fële nag toog di la seetaan te boo demee ñaari yoon ñett joxoo leen ñu ne la fa kupp na yekk bu forox dem seeti keneen koo xamante nii mën naa indi leneen yoo xam ne da leen di njoñal ay ginaar wala ñu di leen defal ay miswi di leen defal ay lépp yow boo ñëwee nag mu dàq la ca biti ni nag ngay toog nag daal di wayadi booba fekk na nag suñu borom bàkkaar nga bàkkaar boo xamante nii ndaxte yow tooñ nga sa soxna tooñ nga sa njaboot ñoom ñëpp ña nga toog lépp ñu naanuñu yow fekk na la nga jël sa salaire dem yullil ko fee sa benn coro boo xamante ne nii tekkiwul dara ci yow ndax lu dul di la nax rek yow na bu ko defee nga yaakaar ne yaa ca nekk nga ko si mu def sa lu la neex
sa jabar toog fee balaa ngay ñëw da ngay toog ba heure de crime nga soog a ñëw fëgg sa jabar fekk sa jabar nelaw na bu yàgg nga ñëw toog su ñëwee bu la tuddee nga tuur ko wax joo xamante ni gëdd ko arsale ko jël ko njël mu njëkk kooka daal di tëdd fanaanee jooy ba bët set wala mu fanaanee naqar wala mu fanaanee toog di sërxët ba bët set ndax mayoo ko jàmm ñëw nga def nga ko lu ko naqari ñëw na toog di la ko wax nga indil ko nag wax joo xamante ni tuur koy wax njëkkantu ko ba moom dootul bëgg dara ca wax ja da cee bëgg a teel a génn te booba fekk na yow yaa ko tooñ yaa ko def lu ko naqari yaa ko wax lu ko naqari ndax bana kër ndeyam bana kër baayam ñëw na te am na ñoo xamante nii billaahi nañu def ba ñëw rus nañoo delluwaat seen kilifa wala ñu delluwaat seeni mbokk naan leen sama borom kër nii la wala sama borom kër na la ndax na mu fa duggee amaana ndax ñii àndoon nañ ci sëy bi ku famille ku góor ki ànd nañ ci sëy bi wala famille ku jigéen ki ànd nañ ci sëy bi ndax famille ku jigéen ki suñu àndul ci sëy bi foofa day daal di metti ndaxte loo ko man di def ak loo ko man di wax day rus a delluwaat ci ak njabootam wala mu rus a delluwaat ci ay famille wala ndeyam ak baayam naan leen sama borom kër nii la ma def nii la ma def bu ko defee nag yow nga boole naqar dangay naqaru ba dee mujj dangay mujj sax génn àdduna te loolu dara jaru ko ci àddina suñ leen joxatee soxna yi di leen xam ni ngeen toog ak seen soxna yi ci biir kër yi di leen waxtaan ak ñoom di diisoo ak ñoom di kaf ak ñoom di reeg ñoom loolu moo tax bu ñu nekk rek dañuy belli waaye ñëwal indil la histoire boo xamante ni nii mënuma la koo wax soo waxee ñoom ñu jànn la soo leen laajee ñu fenati la nga ne leen facture courant bi ñëw na ñu ne la da ngeen di yàq courant li ngeen di def te nag man ngaa jël sax nag facture courant sa coro boobee dem fay ko ñëw bàyyi sa waa kër ñu coupé leen ñu nekk ci lëndëm wala nga jox leen facture ndox ñu naan leen ndox mi dafa seer nangam ak nangam booba fekk na dem nañu ñu ratt seeni poos ba dootuñu des a dara bu ko defee nag boo leen joxee facture courant wala nga jox leen facture ndox ñu daal di indi coow loo xamante nii mënuma la koo wax kon nag góor ñi jigéen ñi damaa bëgg ngeen teg leen ci place damaa bëgg ngeen xam ni di ngeen bàyyi seen biir kër yi nan la dangay indi sa jongoma bu ne muut waaye du la doy de danga ko fi naan kupp dem seeti keneen koo xamante nii kenn xamul lu muy nuroo wala kenn xamul lu muy def man daal góor jaaxal na ma ca ñama ko sañ a wax doy na waar li xew ci dëkk bii ku ko waxute di nga ko joxañ ndax dangay xool jëmm joo xamante nii dalay leer na ne kii jabara ma ngay sonn ma ngay souffrir ma ngay def loo xamante nii ma ngay jaaye di dañ lu nekk mu dugg ci te am nga loo ko jox waaye danga ko joxul dem di ko jox keneen kon keneen kooka nga koy jox ki nekk ci biir kër gi moo ko gën a yeyoo waaye doo ko def de dangay dem nga nekk sàmba àllaar nga nekk fële di def lu la neex bàyyi sa jabar ci biir kër gi muy def loo xamante ne nii du ko neex lu ne mu dugg ci lu ne mu génn ci bu soloo ba génn nga ne jabari diw ji nga dem yëkkati keneen dem jox ko tabaski ñëw wala korite ñëw wala màggal ñëw wala beneen feet ñëw nga yëkkati xaalis bu bari dem jox sa coro dem bàyyi dem toggulu reer nag njoñlu dem bàyyi sa waa kër buñ la waxee nga ne leen yoruma daal di seen sànni loxo nga bàyyi ba sa njaboot nelaw wala ñu bañ a nelaw sa jabar toog nga sañ sa ba génn ba ne kacc romb ko génn dem bàyyi ko fa moom mu toog di seetaan télé ba nelaw balaa ngay ñëw fekk nelaw na bu yàgg loolu rafetut te ngeen war a toog nekk ak ñoom ak njaboot gi ci biir kër gi di waxtaan di kaf di ree ba njaboot gi gëmmeentu dem tëddi nga nekk ak sa soxna di waxtaan ak moom ba ngeen gëmmeentu dem tëddi loolu moo gën a rafet nga nekk ko fi kupp dem bàyyi ko fi dem ànd jeeg beneen jigéen soo ko defee dafay mitti ci moom ka nga bàyyi ca kër ga mitti na torop kon nag li nga xamante ni jeeg gi moom la ñuy dund ci biir kër yi rek loolu la ñu toog fii di wax waxuma ne nag ñëpp a mel noonu waaye am na ci ñoo xamante ne nii la ñuy def jaaduwut la ñuy def rafetut teguwul ci yoon teguwul ci dëgg te dañoo bëgg lii ñuy wax nag yàlla na ko suñu borom mottali rek yéen góor ñi ngeen dégg ko ba nga xamante ne nii rek di ngeen xam ni ngeen di nekk ak seen soxna yi ci biir kër gi xam ni ngeen di comporté woo ak ñoom ndax nag jigéen rek lay doon te li nga xamante ne nii mbubu boo ko nattee jotu la rek boo ko solo sa morom ndax yéen ni leen di def li ngeen di nekkee di ko xalaat ci seen soxna yi bu fekkonte ne yéen a koy def wala ñun soxna yi ñoo koy def kon ba léegi kenn waxatu ko waaye dangay ñëw indi sa soxna bàyyi ko ci kër ga dem di def lu la neex dem di wax lu la neex kon damaa bëgg yéen góor ñi ngeen jàppale seen soxna yi ci biir kër yi te xam ne dañ leen a bëgg lool sax bëgg a ñëw sëy rek te yàlla tax
sëy rek ba seey loolu rek la ñu xam ndax loolu la ñu sunu borom sunu ndey yi digal loolu la ñu suñu bàyyi digal kon yéen ñaan ñu war a jàppale gunge ñu ci ba nga xamante nii du ñu am lenn loo xamante nii lu ñu naqare la. sa jabar bu meree woo ko nga neexal ko waxtaan ak moom nga xool la mu gën a bëgg nga jox ko jigéen lu ko nax yomb da de dañ na jigéen du bëgg day miin yow loo moom mitti ak lu mu bañ soo yàggee ak moom tuuti rek day daal di ñëw nag daal di soppeeku ñëw bëgg la su la bëggee nag nga xam ne kii dalaa bëgg loolu nag ca ngay gën a nag ñëwee taxaw nag naan kii de mënumaa bàyyi su ma bàyyee du am keneen parce que daf maa bëgg waa dalaa bëgg yow bëgg googu mu la def delloo ko sutura boobu mu lay suturaal ci biir kër gi delloo ko waaye yow doo ko def dangay bàyyi rek jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo toog am na ci ñoo xamante ne nii nag boo leen ko defee di leen ko muñ waaye am na ñoo xamante ni boo ko defee dañu koy giita ŋaas ak yow ba mu saf saf loolu moo war a indi histoire bi ak xuloo beeg xeex beeg tojante beeg demante gendarmerie rek di yéeg tribunal di yéeg di wàcc te loolu dara rafetu ci ndaxte njaboot gi ëllëg dañ koy dégg tey buñ ko nettali yàlla na nekk nettali bu rafet waaye nag am na ñoo xamante ni xam nañ ko waaye am na ñoo xamante ni xamuñu ko ndax balaa ñoo gën a am lu leen neex rek ñu rayanteeg seen jabar yi rek ba dem police dem tribunal di yéeg di wàcc lu ko fi jar lan moo ko fi jar la ngay dem di neexal li sa ñi nekk ci biti neexal ko ki ñu nekk ci biir kër gi nga xamante ni dañ la koo may ci faratas Yàlla ak sunaas Muhammad ñu muur ko mu ñëw sëy si damaa bëgg di góor ñi ngeen di xool li ngeen di def ndax rafet na wala rafetul ndax jaadu na wala jaaduwul kon nag su bu fekkente ne nii jaadu na nga xam ne lii jaadu na ngeen dégg ñu loolu ngeen xamante ni dañoo ñëw pour waxtaan ak yéen rek li nga xamante nii moo nekk ci biir kër yi kër jéggi la ñu wax de lépp fi lay xewee bu ñu nekkee ci jigéen ñi ba ci yàgg dañuy tourné waat nag ci góor ñi ndax nag góor ñi tamit lu ji njàgg te ñooy njaag de lu ji njàgg te ñooy njaag lu jigéen def rek sa góor moo ko def loo kon nag am na loo xamante nii rafetul nañ leen seetaat suñu bopp te xoolaat bu baax a baax delluwaat pindewaat suñuy piir yaraat suñu bopp te xamante nii am na loo xamante nii buñ koy def rek dañuy jaaxal njaboot gi loolu moom nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax waaw di wax nag ne waa FAC ziare naa leen de yéen tamit yéen fu ma toll damay wax ci yéen fu ma toll rek ci seen jàmbaarte ci li ngeen xamante ni seen liggéey bu rafet tubaarikàlla yéen a ngi koy def ci dëkk bi ànd ko ak sunu monsieur le maire bu ñaawul bi ngeen xamante ne nii rek liggéey bu sell bu rafet takku nekk jigéen ju mën góor man dama ne ne jigéeni FAC ñoom ñooy jigéeni talaatay ndeer barke yonent bi dëgg neexul nday pend soirée suñu coordonnatrice boobu nga xamante ni tubaarikàlla jàmbaari FAC tëdd la waaw ak ñoom Henriette bugguma lim ku lim da ngay juum ñi nga xamante ni dañoo topp ci ginnaaw ma ngay booy moom rek la ñuy topp barke yonent bi man duma ko rus di wax ñun moom la ñuy topp ba suba ñu dem tëddi ndax boo amee maire bu baax nga am nga xamante ni liggéey rek moo ko tax a jóg danga ko cay jàppale ñu ànd ak moom nag liggéey ndaxte nag ñun xomba rek a ko ñor xomba rek la ñu bëgg ñun lu waay di def ak fu nu waay di dem ak fu waay métti fu mu dem lu mu métti da ngay dellu si waat fii ci xomba kon xomba rek moo ñu ñor nañu àndandoo ñun ñëpp ñu liggéey te xamante ni loolu rek moo ko ñor barke yonent bi dëgg neexul waaw ba léegi ci jigéen ci biir këram rek tubaarikàlla barke yonent bi dëgg neexul ñu ngi ànd ñun ñëpp rek nga xamante ni rafetal rek ak wax lu baax ak wax lu rafet rek la ñu nekkee tubaarikàlla macha allah am na loo xamante ni nañ koy def waa sama technicien bi nga naan ma heure bi ñu mayoon ci waxtu jeex na di nuyu ñëpp rek di leen ziar di leen ñaanal di ko sàkku ci yéen di ñaanal kilifa diine kilifa aada yi dañ ko commencé woon ci njëlbéen ga rek ñu delluwaat rek di leen ko tàggatoo di wax ne nag ñi ngi tàggatoo di ko yemale fii ba beneen talaata rek ci waxtu wi fii ci Xombalink di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tudd ci hôpital yi ñu jàngoro bi feeñ ak bi làqu yal nañ suñu borom saafara ñu delluwaat di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw ñoo xam dañ koo def la nag dañ leen koo tuumaal yal nañ suñu borom tijjiwaat ñu delluwaat ci seen njaboot te xam ne jombul kenn yal nañu yàlla defal jàmm dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad ba beneen yoon